l'imam Shafi'i def ne wasumtu an jahilin aw ahmaqin sharafu wa fihi aydan li sawnil irdi islam wasumtu mu ne nga noppi an jahilin bañ a tontu ku réer noppi bañ a tontu ku réer aw ahmaqin wala ku yembadi sharafun teranga la ndax sooy tontuwanteeg nit rek dafa mel ni da ngeen a yem garaat muy wax ngay wax ñu ne gaa yaa ngi xuloo te naka jekk am na koo xam ne waroo xuloog moom mu am garaat ngay xuloog moom loolu garaat gu rëy la mais nga noppi bañ ko faale sax loolu mooy maqaamam mu wax Seydina Ali nee na ida bulita bi shaxsin laa xalaaqa lahu fa kun ka annaka lam tasma wa lam yaquli su la yàlla natt ku amul benn maqaama ci yàlla fa kun na nga mel ka annaka lam tasma déggoo la muy wax walam yaquli moom waxul dara na mel ni waxul na mel ni yow tamit déggoo fa kun ka annaka lam tasma walam yaquli waaye suy wax ngay wax garaat la parce que Cheikh Tidiane waa ji def ko ŋàññi ñu ne ko yow de di wax na ci yow dara te tontu woo ko mu ne waman huwa hatta yaxmila nutqa an fami mooy kan ba muy am kàddu di jóge sama gémmiñ jëm ci moom mooy kan bay am garaat googu man huwa hatta yaxmila nutqa an fami ilayhi wa tamshi baynana sufara u ñay defar di defar suñ diggante fekk kan ak kan la ñuy defar seen diggante man ak moom ñun ñooy xuloo ma ak moom ñi ñaa ngi defar suñ diggante nekk na sama nawle moom amul garaat googu du ma ko faale ba borom jaysul jarra def ne law kullu kalbin awa alqamtuhu xajaran la asbaha saxru misqaalan bi dinaari law kullu kalbin awa su nekkoon ne xaj gumbaw yëpp ma jël xeer sànni la xeer yi dinañ raar ci kaw suuf bala asbaha saxru misqaalan bi dinaari kon xeer day raar ba xeer day mujj mel ni or soo foree xeer da nga ko mën a jaayee li ñuy jaayee or ndax lan xaj yee bëri mbow yee bëri ki di nga desul ci thème bi la amoon rek mooy amaat day répété waat rek avant maa dem Canada juste moom su fàttalikoo bind naa ay bayt jox ko moom Ibrahima Thiam ma koy wax wa jahilin an maqaami zalla yashtumuni faqad samahtu li anna al uzra qad wadaha wa jahilin an maqaami zalla yashtumuni am na ku réeree sama maqaama te yendu di ma saaga di ma ŋàññ ma ne ko faqat samahtu jéggal naa ko li anna al uzra qad wadaha ndax ngantu gi tax ma koy jéggal leer na nañ ngantu gi mooy in lam yaral badra makfuufun fala ajabun wala qisaasa alal ajmali man juriha ma ne ko ci bayt yi in lam yaral badra su gisul weer makfuufun gumba su taxawee gisul weer ne weer wi sax leerul mu ne fala ajabun kéemtaan amul ci loolu te wala qisaasa alal ajmali man juriha mu ne mbaam nag su la weexee comme que mbaam la soxlawul nga koy weexaat xaar su la weexee soxlawul nga koy weexaat béy su la weexee soxlawul nga koy weexaat kon da ngeen di yem da ngay nekk béy guy weexaat béy te sax jaru estuwaan tamit gis am fuy Baay Ñas di wax laalaanu laayenu man yasubbu bi cheikhina fa bizaka yaxbusu miqwali wa lisani Baay Ñas ne du ma nooy mukk ci kanamu koy saaga Cheikhu Tidiane sama sëriñ fa bizaka yaxbusu miqwali wa lisani ci laay wax kàddu gu ñaaw te man daaw ma wax kàddu gu ñaaw yaxbusu ci lay salte miqwali sama kàddu te kàddu baay du salte wa lisaani ak sama làmmeñ ndax su lay saaga sax saaga ju rafet la lay saaga teggin saaga borom xam-xam saaga hakim lam waxoon waa ji bugguma laa wax li waaja waxoon waaji nga Baay Ñas mooy wax loolu bëgguma laa wax la waaja waxoon waaja moo ne woon waaja laytaka lam talid ka ummuka wa laytaha is waladatka lam tata'allam wa laytaka is ta'allamta lam tatakallam waroon na sa yaay juru la waroon na ba mu la juree jàngi woo waroon na ba nga jàngee xamoo waroon na ba nga xamee waxoo ndax li bon la nga wax Baay nee na bëgguma laa wax li waaji waxoon waaja nag lii la waxoon waaji xam nga saaga gën koo nekk saaga gën koo nekk saaga teggi damay wax dafa am saaga yoo xam dañoo rafet gis nga sa nangamu ndey loolu du saaga loolu ñàkki teggin la sa nangamu ndey sa nangamu baay loolu du saaga loolu ñàkki teggin la mais saaga naka jekki day rafet ŋaaññi day rafet waa ji ne wala qad qataltuka bil hijaa'i fa lam tamut inna al kilaaba tawilatul a'maari wala qad qataltuka jéem naa la reyee bil hijaa'i ci saaga waaye fa lam tamut deewoo li waral loola mooy inna al kilaaba tawilatul a'maari xaj day gudd fan jéem naa la reyee saaga deewoo li waral loolu mooy xaj day gudd fan xam nga kii nee na ko xaj nga waaye waxu ko xaj looloy saaga balaaxa naka jekk waaye yu rafet yooyu lay def yaa ngi dégg du saaga Baay Ñas nag nee ne man soo laalee sama sëriñ duma ci nooy laalaanu laayoon man yu subb bi cheikhina kon comme que Baye wax na loolu te ci Cheikhu Tidiane la rawatina yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Seydina Ali nag nee ne
wa aghmidu ayni fi umurin kathiratin wa inni ala tarkil humudi qadir wa aghmidu ayni man damay gëmm sama bët fi umurin kathiratin ci mbir yu bëri damay dégg ay affaire yu bëri yu ma métti yu mën a xadi waaye ma gëmm te wa inni ala tarkil humudi qadiru te fekk man mën naa ñàkk gëmm sax fayeeku daal di wax yu yéeme waaye nag day fekk duma ko jaral ndax day fekk wax yooyu ñu wax du wàññi dara ca ka ñuy wax ma daal di gëmm sama bët mu daal di ne wa ma min aman wa ughdi walakin la rubbama taama wa gaada al mar'u wa huwa basiru nekkul ne dama gumba moo tax ma gëmm déedéet léeg-léeg nga gis ko gëmm nga yaakaar dafa gumba fekk gumbawul moo ngi gis waaye wala rubbama taama wa gaada al mar'u wa huwa basiru Seydina Ali nee na bëri na kuy gëmm fekk moo ngi gis waaw mu ne la ñuy wax Seydina Ali nee na la ñuy wax léeg-léeg ma dégg ci lu ma naqadi waaye ma gëmm fekke mënoon naa gimmeeku mënoon naa xulli sama bët xool ko waaye ma gëmm ko mel ni waxuñ dara dégguma dara mu daal di wax nag wa askutu an ashyaa law shi'tu qultuha wa laysa alayna fi lmaqaali amiru mu ne wa askutu an ashyaa damay noppi ci mbir yu bëri yoo xam ne mënoon naa ci wax wa askutu an ashyaa law shi'tu qultuha su ma sooboon ma wax ci wa laysa alayna fi lmaqaali amiru amuñu ku ñu féetee kaw nekk suñ buur ci wàllu wax mu ne ci wàllu wax amuñu ku ñu féetee kaw waaye damay noppi rek ngir ñàkkal loolu sa fayda ak wane ne usabbiru nafsi bijtihaadi wa taqati usabbiru nafsi bijtihaadi wa taqati wa inni bi axlaaqil jamii basir may muñ loo sama bakkan bijtihaadi ci sama góorgóorlu wa taqati waaye nag wa inni man bi axlaaqil jamii basir mu ne man xam naa jikko gaa yëpp de xam naa jikko nasraan yi xam naa jikko yahudi يا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان انقضى وانصرم فكن ما حييت ضنينا به فظنك بالوقت عين الكرم